yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ci xadis boo xamante ne saxaabi bi ñuy wax Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu moo ñu ko nettali xadis bi ñëw na ci Buxaari mu nekk xadis boo xamante ne daanaka bu ñuy def live moom la ñuy gën a bëree gis ci suñuy question au passage ñoo ngi xamal ñi ko xamul ñun depuis daanaka 2 ans chaque lundi mercredi samedi dañuy def live à partir de 21h fii ci TikTok. question bi mooy oustaz gént naa nangam oustaz gént naa nangam ay laaj yoo xam ne dafay jëm ci gént baax na nga koy firilu parfois mais bëriwul njëriñ yenn bëri njëriñ yi pour ñaari mbir benn mooy ñi ko xam ñu xam firi gént dëggantaan dañ leen di lim bëriwut parce que ñu ci bëri téere la ñuy jàng te gént ça n'a rien à voir ak téere di nga gis ñetti nit wala fukki nit géntandoo ci benn guddi gént yoo xam ne même chose la muy firi ci kii lii di firi ci kee lee di firi ci kële lële kon mu noone da ngay jàng téere di ci basé wu pour firi beneen bi mooy li tax ma ne bëriwul njëriñ mooy xadis bii ñu nar a jàng ni Abu Saïd mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne kenn ci yéen bu géntee loo xam ne daf kaa neex ci gént bi na sant yàlla xam ne mbégte la bu bàyyee ko ci yàlla te bu ko neexee na ko waxtaanee ànd ak ne ñàkk koo waxtaanee nag moo gën comme li Yaqub waxoon Yusuf yaa bunayya laa taqsus ru'yaaka ala ixwatika fa yakiidu laka kayda yow sama doom li nga gént lu rafet la mais bu ko nettali say mbokk mën nañ la cee fexeel ndax dafa am nit ñoo xamante ne yàlla daf leen a nature de nature dañuy iñaan waaye tamit Yonent bi nag mu ne sallallahu alayhi wa sallam bu kenn ci yéen géntee lu ko naqari loo xam ne daf kaa tiital mu ne na wax a'uuzu billahi min ash-shaytaan rajim mu ëff épaule am gauche 3 fois mu ne loolu ci shaytaan la jógee te bu defee lii du ko lor mu teg ci nag lu am importance mu ne wala yatahaddas biha bu mu ko waxtaanee. donc na nga xam ne partie boobu moo ci ëpp importance mooy boo géntee loo xam ne daf laa naqari bul ko waxtaanee bul dem sax naan damay xool lu muy firi parce que Yonent bi nee na gént lu la naqari loolu ci shaytaan la jógee lu lay tiital ak yu mel noonu. rarement lay doon luy bàyyeekoo ci yàlla mën na ñëw nekk message boo xam ne dafay répété wu wala mu am code yoo xamante ne tu vois clairement que y a un message caché te bu boobaa itam kan nga koy wax ndax li ma wax rek ñi ko mën dëgg-dëgg dañ leen di lim donc ala it xaal na nit ki di bàyyi xel loolu bu géntee lu ko neex na sant yàlla bu géntee lu ko naqari na wax a'udhu billahi minash shaytanir rajim mu ëff épaule am gauche 3 fois mu continuer nelawam dara du ko dal incha allah. ñoo ngi leen di fàttali daara vacances bi nga xamante ni dinañ ko tàmbali le 1er juillet incha allah fii ci Thiès quartier Mbour 2 mu war a jeex le 25 septembre dañuy jël góor dañuy jël jigéen à partir de 5 ans jusqu'à 15 ans képp koo xamante ne intéressé na la mën nga ñëw contacter ci numéro orange bii nii. en même temps dañuy joxe ay cours en ligne ñi nga xam ne mënuñoo déplacé wu fu ñu mënti nekk ci kaw suuf mën nañ ñoo contacter dinañ leen jàngal façon boo xamante ni daanaka mook teew différence bi lu bari. képp ku mu intéresse aussi par WhatsApp mën nga ñoo contacter ci numéro Tigo bii nii yàlla na yàlla defal fataw defal ñu tawfiq bi jaahi rasulillah